kooru Baay Seex iPhone ba Baay Seex yàq tax na ba ndaw sa mer bay futtuwaat ne ko dang ma fay mbaa dañ la yar iPhone ba Baay Seex yàq tax na ba ndaw sa mer bay futtuwaat ne ko dang ma fay mbaa dañ la yar jàngoo xamoo ngay jaayu fit yàqal ma nii téeméeri junni yu manqué tuut ndeke moom la jar foto yaag sinap ya ca nekk fan laa koy jëlee yow kenn xamul lan ngay nurool say tuñ yu xar say ñetti jubbu sa bët yu noox say ngaam yu dem waaye mer du waaye ngay saf kanet say dal di mer ni ko dooma yab ci sa xuuj gu bon gi réew nga kat ngay mel ni tukkuti guñ musóor gën a ñàkk yar ne ko dooma yab ci sa xuuj gu bon gi réew nga kat ngay mel ni tukkuti guñ musóor gën a ñàkk yar dama ko détecté ci sa détecteur bii nga gis testeur bi wan ma ne yow de sinwaa piir nga yor rek ndaw sa dal ne ko xaaral rek ma dem ñëwaat naka dëpp Baay Seex Abbu Njool me xel wu bar nee wóoluwul buy deesiwaat nan lay ñëwee man nay fital mbaa jaasi mbaa ay sëqi mbër ndax kaw la aw wala suuf ci penkom sowwu bi fan lay ndogoo waa marché bépp a ngi nii di wër bëggug ndawal ku mu tax nga fekk ñay nga koy galgal sa tànk bu damme bu luxul maa nga mer bëggug ndawal kum tax nga fekk ñay nga koy galgal sa tànk bu damme bu luxul maa nga mer allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam Habibi boisson la fraîche Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma boutique Délices librairie Khidma Xawdu Business Company Der Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baay Seex